teew fii ci biir ginnaaw laay ci bayalu marché war ak fii li ko waral nag dañ ci teg benn xale boo xamante ne révélation la ci làmb li mu dugg see ci làmb ak léegi yàggul mais mi ngi def ay performance yu wóor Babacar ñu ñoom nag ci bisu le 28 juillet ñu am ci Gaston production mu nekk combat boo xamante ni combat déclenchement la ci ki nga xamante ni moom mooy Prince ndax Jokkel ku ko xam-xam ni daanam la ku ko xam ni bërikat ku ko xam ni miin na bés bu mag kon Prince ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ñu bàyyi la nga nuyu ak ñu lay seetaan. waaw baax maa lay fay ginnaaw bañ sant yàlla ñu ngi nuyu mbooloo bu fi teew yëpp ku si nekk sa tur ak sant di nuyu tamit journaliste yi bu baax di leen mos a coono di nuyu tamit sama gars yi yëpp ak képp koo xam ne Prince moo ko yëkkati tay rek maa lay jaajëfalaat bu baax di la nuyu di la jox sa wàccuwaay di la mos a coono tamit di nuyu tamit waa Pikine bu baax a baax rawatina waa ginnaaw raay ak fépp waay nekk tamit di bëgg Prince rek maa lay nuyu bu baax sa tur sa sant. mais Prince boo ñëwee ci biir ginnaaw raay tey gis jeunesse ñëpp génn ne sunu mbër dafa am combat te combat bu def loolu jaral nga ñëw fekk ñëpp génn tey loolu nag fas yéene la gunge ci bisu le 28 loolu ban li dig nga ci am ndam. waaw baax comme lu may wax chaque jour rek wax dëgg yàlla gars yi ama seen fay waaw ndax fu nekk tamit lañ may taxawoo waaw di leen masa coono bu baax a baax ndax coono yi ñuy def ci man lépp gis naa ko waaw bu ma gëstoo gis sama ginnaaw mbooloo bu toll nii ak ñuy bàyyi seen yite yëpp ndax man daf may gën a yokku jëm parce que man xale bu ndaw laa man lamb rek laa am te lamb rek laa bëgg di nuyu tamit sama moromu mbër yi nekk Pikine yëpp gis naa nuñ ma taxawoo rawatina mbëru ginnaaw raay gis naa nuñ ma taxawoo ñoom ñëpp waaw di nuyu yaat sama yaay bu baax sama papa di nuyu sama maam di nuyu sama maam Ablaye Diop di nuyu tamit képp koo xam ne rek ki la fa presse maa lay nuyu bu baax di la woo si combat bi. mais tey boo amee adversaire bu Jokkel ci expérience ci mën a bëri tey ñu ne combat wu Prince bi mooy bokk na ci combat yi nga xamante ni am na fu mu ko mën a yóbbu lamb nga xam fi ngay bëri ci bëri bi ci xeex combat boobu naka nga koy préparé. waaw dañuy sant yàlla. dañuy sant yàlla rek. dañuy sant yàlla bu baax combat yëpp combat la comme ni ma koy waxee. dama am sunu écurie am sunu staff bu baax ñu may toppatoo si anam bu baax ma ak sama maram mbër yu fa nekk. waaw man nu ma am xel ñaar si benn adversaire xale bu ndaw laa damay liggéey toll naa ni mbër yi ku ma jàppale mooy loolu. parce que sëñ Bamba amul lenn lu may xalaat si combat bi lu ma doon def dara du si wàññeeku Jokkel nag champion la ndaanaan la wax dëgg yàlla may na ma loxo ba ma mën a bëreeg moom respecté naa ko torop mais bu arbitre sifflé respect bi bokkatu si. ñu naan Prince ci xeex bi lañ koy jiital ci digganteem ak Jokkel ndax Prince xeex bi toujours dañ naan dafa des ñooñu lan nga leen di wax est-ce que yaa ngi préparé ci xeex bi. waaw sant yàlla rek waaw kenn mënul complet waaw da ngay am liy manqué li mais ñu ngi siy liggéey bu baax a baax waaw man ragaluma xeex ndax yàgg naa génn di bëri ji bëri dóor te boobu noonu xaajuma bay dugg arène te sama combat yëpp boo seetloo maay njëkk a dóor maay seet xeex bi ragaluma xeex. am na solo Prince ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax di nuyu waa ginnaaw raay yëpp ak waa Pikine mu mel ni comme ni ko Baye Balla waxee rek ngay bëre ci journée boo xam ne le 28 finalu kalaf la. final bi mu mel ni sa combat ak ki nga xam ne moom mooy Jokkel nekk na ci combat boo xam ne combat phare la bu nit ñi di xaar yow buñ la xoolee tey bi nga commencé lamb yàggul macha allah bi nga commencé yàggul fi nga nekk tamit di gox bii di Pikine ginnaaw raay yàgg naa mi ndaanaan ndax fi Eumeu Sène dëkk Bathie Seras dëkk fa ak yeneen i champion ñoom jëtleeg soq tey yow nga nekk xale génn nekk phénomène mën nañ ko waxee noonu ci biir Pikine rawatina ginnaaw raay loolu ban taxawaay xale bu ko loolu dalee ban taxawaay la war a mën a amee ci maanaam bés yu toll nii ak succès bi. waaw Babacar dañuy sant yàlla rek tey jii champion yooyu nga fi tudd yow wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ bay nañ seen waar si làmb boo xoolee ñoom ñoo ñu inspiré ba nekk ay mbër di leen sant bu baax di leen jaajëfalaat moo tax man du ma am xel ñaar sama adversaire waaw bu ma xoolee si mbër yooyu noonu ak qualité mbër yu ñu bëreel am fu ñu jaar ak ñoom damay copier waat si loolu rek jaar si loolu. waaw te bu ma gëstoo gis sama ginnaaw waa ginnaaw raay Pikine ak fépp nit di bàyyeekoo. amul lenn lu may xel ñaar si adversaire. problème mu maanaam mbooloo mu bëri parce que damay dégg olof yi naan am na bopp yoo xam ne ay tàccu xaju ci. te mu mel ni Prince fi mu nekk nii bu ñuy tànn xale yi ëpp mbooloo ci làmb wala phénomène yi làmb ji dañ la siy boole tey mbooloo moomu noo ko mën a gérer ak noo koy dundee. waaw dañuy sant yàlla ñun ay Baye Fall lañ nekk ay xale ndaw
seeg ak ñëpp jàmm ku si nekk ñu joxal fu moom bëri na ñu fi teew tey ku si nekk am na fu ma jaar ak ñoom ndax làmb boolewuñu di leen jaajëfalaat bu baax ndax ñoom ñoo tax may reyante gaa yu fi teew yëpp aw ma seen fay barki sëñ Bamba ndax bu ma leen xalaatee rek comme lu ma la wax même bu ma doon 50 damay yokkaat 100 muy 150 di leen jaajëfalaat bu baax Jokkel daan xale barki démb yow ngay xale te Jokkel nekk mbër boo xam ne bëri na ak ay champion yu bëree bëri ci làmb ji nekk mbër waada di doomi séréer xam bëre lool miin ko nga war a jàkkaarloog moom muy combat boo xam ne mën nañ le ubbeekaay la war a doon ci yow boobu combat noo ko war a aborder la maanaam dimanche 28. man xale bu ndaw laa lu ñu ma teg dama koy tegoo di jaajëfalaat sama coach yi ku si mel ni coach Zo père Ndaw père Bongo di nuyu sunu waa écrit bu baax a baax di nuyu sama coach Codé day sonn si man ak Bamba raxu naar wax dëgg yàlla gars yi ñu ngi may jàppale si anam bépp waaw moo tax comme lu ma la wax rek ak naar sama coach Souleymane Diagne ak képp koo xam ne da ngay sonn si Prince du ma am xel ñaar si benn adversaire comme ni ma la ko waxee rek man xale bu ndaw laa xale yooyu ak Prince bokkuñu. Prince jël dem rek la xam. Prince yàq rek yàq kese. ñu waxat dëgg wax la lu fi nekk Prince est-ce que physiquement pare nga pour affronter Jokkel est-ce que physiquement pare bàyyi baa la bu dee entraînement du ma si am xel ñaar bu dee entraînement rek du ma si am xel ñaar ndax wax dëgg yàlla damay entraîné ba sama jour repos semaine bi boo xoolee semaine combat normalement da nga war a def parce que seen maam ba nii maay entraîné dama sooy chaque jour damay jot ak sama mag bi mu naa ma del dalu ak keneen ak keneen ba sama coach Zo ndax xam naa lu topp sama ginnaaw waaw bu ma leen xalaatee rek damay gën a yokk waaw di wax ne man affaire entraînement dama si am benn xel ñaar mais yàlla baax na. mais kon su ma la déggee bu baax mooy li nga entraîné du pour jóg. non lu ma entraîné du pour Jokkel ndax Jokkel taxul ma dugg si làmb waaw man làmb am bokk Ndiol bi kese. daa bëgg a teg sama bët di sant ñu si jàpp yëpp ku ci mel ni commandant bi commissariat bi. kan mooy diriger. combat bi soir bi soufflé mooy tiré jàpp daan. amul yu ñuy tiit. jàpp daan. comme ni ma ko doon defee si xel mu sell. arbitre sifflé ma wàcc ci tànk yi. ma wàcc ci tànk yi rek. waaw waaw. mais Prince diggante Prince ak Pokola. Prince ak Pokola lu yàgg la di sama doomu ndey la muy moom ak keneen beneen sama mbokku mbër di encouragé tukkal mu baax te doon bëre démb sama doomu ndey la di ko encouragé di ko wax ne lamb noonu la lu si kanam mooy dàq waaw di leen sant bu baax di leen gërëm. combat bi mën naa gaaw. xam nga laa lay wax waa ji comme noonu nu noonu defee ni bëree di jël noonu lañ koy jàppee tànk bàyyi leen ko mu woote. ñu bàyyi ko mu woote. Babacar. waaw tegal say micro woote. waaw baax di leen nuyu bu baax a baax ñi ma ci Abougouma Ndiako di ko fuur wax gaa yëpp si ñëw jàpp sama mbokku Ndiako yi di woo waa Guinée Bissau di woo tamit sama mbokku Mangaañ yi di woo sama mbokku séeréer bu baax a baax waaw di jaajëfalaat commandant bi gis nañ seen liggéey rafet nañ ak commandant bi di leen taw coono bu baax a baax di leen sant di leen gërëm di sant sama mag Vébaat xam ne day sonn si man guddeeg bëccëg mafia Real bi waaw ak kulli jum booy si yoon bi sama sëriñ maa see ànd mbaake borom salaam di nuyu tamit gars yi si jàpp yëpp